mbokki internet yi saxoo di seetaan NDC TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar yi ci gën a fës Pape Djibril Fall moom mi nga xamante ni moom moo nekk tête de liste bu les serviteurs moom doon na janoo ak taskati xibaar yi ni ki sànk ci ngoon moom daal ñaawlu na ni nga xamante ni noonu la politique bi di doxee fii Sénégal jàpp na ni politique bi ni muy doxee jamono ji laaj na soppite bu baax a baax yàqante der gi ak waxantelu ñaaw gi nee na bëri na ci politique bi lool moom Pape Djibril Fall moo xam le yooyu kàddu ni ki sànk bi mu doon janoo ak taskati xibaar yi léegi ci ngoon di taxoon maître Abdoulaye Wade créé soppi 1974 daal jàpp na ni ñooñu ñoo fi nekk ba jamono ji di xam leen ni ñoom daal soppi du am waaye soppiku moom faaw mu am ba tey moom Pape Djibril Fall mi nga xam le ni daal maanaam politique bi jamono jii nii ñàkk na li nga xamante ni mooy yërmande kon nag yërmande faaw ñu indiwaat ko ci ni nga xamante ni noonu la politique bi doxe kenn waru cee yàqoo kenn waru cee yàqe politique teggin la muy kàddu yi Pape Djibril Fall waaye moom Pape Djibril Fall mi nga xam le ni daal lépp loo xamante ni teggin ak worma ak xam-xam moo koy may rek moom Pape Djibril Fall jàpp na ni dina ko am waaye lépp loo xamante ni ñàkki teggin ak ñàkki worma moo koy maye rek moom Pape Djibril Fall daal jàpp na ne du am loolu hôpital la Dantec bi nga xamante ni danoo nekk ci fan yi ngir tëj ko ngir defaraat ko moom Pape Djibril Fall mi nga xam ne daal képp ku tëj kër docteur rek tijji ngay armeel muy kàddu yoo xam ne moom Pape Djibril Fall ci leen ko nangoo ba tey Guy Marius Sagna moom mi nga xamante nii nag moom député la moom moo nekkoon tête de liste fële ca Ziguinchor moom mi nga xam ne daal moom bu nemee assemblée bu ko kenn woowe honorable député mais moom nañu koy woowe surga askan wi muy kàddu yoo xamante ni moom Guy Marius Sagna moo ko wax waaye tamit Guy Marius Sagna bu waxee loolu ñëpp war koo mën a nangu ndax moom noonu la doon doxee noonu la doon waxee ba tey jii mu nekk député kon c'est normal moom mu ni da leen moo wooye surga askan wi ndax moom depuis ñu ko xamee ba léegi moom ci service askan wi rek ci lay dox bravo Guy Marius Sagna. xam nga politique boo koy def da ngay ranger man loolu laa si xam politique amul neutralité. dégg nga de da ngay far fenn wala nga ñàkk far fenn dégg nga de man conférence de presse am bi dama siy gisul dara dégg nga de parce que peuple bi fa mu nekk da nga fay féete Sénégal dafa toll foo xam ni peuple sénégalais wane nañu carrément fan la ñu féete fan la ñu xool ku àndul ak ñoom ànduñoo ak yow dégg nga de mooy intercoalition bi wàllu Yewwi képp ku bëgg Sénégal tegu si yoon da ngay ànd ak ñoom ku bëgg leneen nag doo leen jege mbir mi foofu rek la nekk ku bëgg sa réew da ngay ànd ak ñi nga xam ni dañuy xeex guddeeg bëccëg seen bakkan mën see des sax pour les intérêts supérieurs de la nation sénégalaise lii moom mooy dëgg ci Pape Djibril Fall ndaw la demagul fenn lan lay ragal on a l'impression que dafa am ay pression ñiy exercer ci kawam bett yu nag parce que quand même fan lay journaliste su RFM la xam nga TFM dégg nga de voilà en tout cas ñun de intercoalition bi soxlawuñ Pape Djibril Fall soxlawuñ kenn suñ 80 députés yi rek doy nañu sëkk li ñu bëgg jooyanti dañ ko jooyanti Sénégal ci incha allahu rabbi